famille Ndiol Sowal arbitre soufflé a diggante den final poids lourd lalay weketale ya safela roga bidano kin ale baño kin e fete gil final poids lourd ngay sen mi Ndiol Sowal Siban yengale ñaxar siara hong Siban Adama Ndiaye Simal Putay siara hong Marie Rose Yalul Jojon Marie Rose siara hong pegew Seri Mbagnick Sène a refa mi Ndiol Sowal kan sen final poids lourd mi Ndiol Sowal waaw waaw Adama Ndiaye Simal Putay siara hong Diop le maire siara hong pega hong Yal Mbour Diop le maire Yal Mbour wala Yal Sowal Fadiouth pega hong siara hong Grand Sirif Ndong pega hong siara hong a paax beke xewta kam xel ne lu sen final poids lourd Mosquée Mbotir na adna ale o faña ngame haliram apina la roga bina no kin citke rog Mosquée Mbotir ke to Mbotir ke yamine Mbodrer ke taw faño kin jege njiriñ Pierre Noël siara hom begong waaw meke awta kam ngal lelul sesen la ne final fe poids lourd ke ngan sen mi Ndiol Sowal waaw Pathé Niang moo fi woote woon tegan poids lourd 1 million diggante mi Ndiol ak Sowal mi Ndiol Sowal ak Ngagne Sène Ndiaga Niaw Sowal ak Ndiaga Niaw la 18 litres bonus ñaari litres koni im jom deki makoy korama yaay ndel fa pokiey akela ndiman burendu koni cool création siara bego mam lay o karala nay bule to cool création kuta 10 heures na faaxe cool création waaw Seri Awa Diop pege na la siare na la diggante mi Ndiol ak Ngagne Sène la Binta Seri Binta dama bari ay jabar nak Awa Saliou moom Mariatou Sandanga ne sokon ke la top moom Awa Saliou bang la wax final poids lourd fii ci Loul Sessène le 1er avril 2025 diggante mi Ndiol ak Ngagne Sène bu Ndiaga Niaw la waaw Sali Bakhoum ma grand sor sara hom pegong kan mama bata ko ya ma grand vai fita mu ndogu nes koni Sali Bakhoum adi Bakhoum bangenyan ya Mustafa ilano ne digante Ngagne Sène ak mi Ndiol Sowal Ngagne Sène tan na mi Ndiol Ngagne Sène jël na la muja acha demi final wala final poids léger dimanche finalo yalla Boyar ak Simal Doudou Sané Boyar ak Badara Simal final poids léger fii ca Loul Sessène te ko ibulul Pathé Niang production moo fa wote tegal poids léger 500 000 démb la commencé ñu nekkoon 39 litres ba des 2 litres Badara Simal moo daan fii Cheikh Ndong Djilas moo jëloon affaire bi daaw Doudou Sané moo daan kinne Doubal Jagle moo daan woon fii final kon aca résultat yi leer na Simal ak Boyar Adama Ndiaye Simal Putay o ci geno ana ibulul siara hong pegong Ami Salan ba Dubai pege na la siare na la aga yo leng na ibulul a ref waaw a xewta mene ngel ne Loul in leya wetana nun nake le 18 le 19 bo le 20 maga ngel na Njomdi oxo ref na fan su Kolob Kumba Jaga dena ngoyta maga du 18 au 20 inoranga maga du 18 Doudou Sané Boyar Badara Simal daan na Doudou Sané Badara Simal daan na Doudou Sané de waaw
arbitre soufflé dina combat diggante Ngagne Sène ak Djidjack Djilass Sidi Sène na arbitre i law ne Ngagne Sène a jega avertissement faleng mais ke xewta kam ngal ne Loul Sesene Pathé Niakho Dioumène demi-finale poids lourd a ref diggante Ngagne Sène ak Djidjack Djilass Ngagne Sène avertissement faleng waaw aca bege anun siare anun mafia fe Dubaï Matar Senghor Dubaï siare a xoox begew siare a Ndebu yono xana Ndiol Tis waaw Birama Niane ba Dubaï bege na la siare na la Lamine Senghor ndof ancien couloir fe siare a begew wago bo kam ngale Dubaï nga Espagne so baga Keba Kelte Keba yal John war siare a begew Sadio Sarr a xaja jom na rok Espagne waaw Ndiol ne Yamiru siara a begew Djidjack lange Djidjack a jega avertissement faleng Ngagne Sène a jeg to avertissement Ngagne Sène a jega to avertissement faleng Ngagne Sène a jega to avertissement Djidjack a jega avertissement faleng a Djilass a ndokida kam ngel ne koy waaw bisay na ko waaw meke ta kam ngel ne Loul Ngagne Sène to avertissement Djidjack avertissement faleng aca arbitre taga soufflé ko bane de Djidjack Ngagne Sène oxa forcé a Djidjack na Djidjack jaɓe ka remong Ndiol ne ya Nafis siare a xong remong Barthélémy le président de écurie Soumkaré Djidjack Djilass Ngagne Sène Djidjack Djilass ak Ngagne Sène waaw demi-finale la le 1er avril 2025 Pathé Niakho moo woote fii ci Loul Sesene waaw Moussa Senghor wala pen Loul Ndoundour Seri Fatou Sarr siare a xom bege a xom Babou Senghor a ngar jam bege anum siare in meke xewta kam ngel ne Loul Sesene Djidjack Ngagne Sène Djidjack seere na ko oy way demi-finale fa mbeluma fra nene waaw Emily Niakh siare a xom Ngagne Sène a mafa Djidjack Djilass Ahmed Ath Badara Simal we ma frappé Ahmed Ath way Ahmed Ath gana Badara Simal Ahmed Ath danya Badara Simal de Ahmed Ath danya Badara Simal Ahmed Ath danya Badara Simal de Ahmed Ath danya Badara Simal da jaaxle Badara Simal a jaaxi Badara Simal a jaaxi Ngagne Sène premier combat Ngagne Sène Mame Fara Sagnane ak Ngagne Sène waaw ale ndal be ngaye Souleymane Sarr yal maka waaw Moussa Daba nama felen Moussa Daba Dofane waaw na boole Moussa ci ngay andi rek Mame Fara Ngagne Sène Daba wana parte son arbitre
Sen Mame Fara Sagnane direct fe fi num de Mame Fara Ngagne Sene Mame Fara Ngagne Sene ñu ngi bëre lu neex nag parce que ça c'est simatora Doudou Faye adi baxum sama grand sor bi ten ça c'est ma dolwa waaw waaw Sen Mame Fara Ngagne Sene war na ko nongo Ngagne Sene ak Mame Fara Sagnane Ngagne Sene ak Mame Fara Sagnane Emily Niass ziara o mbege o Emily e Ibou Senghor waaw Ngagne Sene daan na ko Ngagne Sene daan na Mame Fara Sagnane Doudou Basse Yayem Sadio Ndiogolo te damu ndet ne Doudou Basse Yayem Sadio Ndiogolo te na burweta Doudou Basse Gouye Gui Djilass a jega combat waaw waaw Papa nga Lamine Ndiogoy refo kam xel le fato daawa Djinek Djilass a ɓeka a saw Sadio Ndiogolo ro oxoy tura oxe refna Doudou Basse Yayem na Doudou Basse Yayem a faña fañ bonkal fele duren o ngel na tafaye waaw waaw Sadio Ndiogolo Doudou Basse koro o jalamta monima misa saliva wa Sadio Mbaye waaw waaw Sadio Ndiogolo Doudou Basse Yayem det me angida mu jafu dan koni Sadio onanga sa bone bo so ngana Ndiogolo ray baraw Sabe ka saw Sadio Ndiogolo na tura ba as Doudou Basse Yayem ta fanya Gouye Gui Djilass ko parete na sugne Ngagne Sene o préparé a ko parete waaw waaw penalty bi da yàgg de sa day fontu wala half a minute Sadio Ndiogolo daan na Doudou Basse Yayem
Ndangane dawa lang Djidjack Djilass na ma fel len Kees Ndangane dawa lang Mindiol so wala ma fa Kees Ndangane Djidjack Djilass den fu boole na boole jabe genu ka taxiya kontur Djidjack boole na golle te ni yandra koni Yalla Njembak na kimelle Djidjack Djilass sera bola ama fan Djidjack Djilass abe kasaw waaw Djidjack Djilass dana boy Djidjack Djilass dana boy ba Kees Ndangane amet aj Kees Ndangane amet aj Kees Ndangane amet aj Kees Ndangane Mak Albert sare na la bëgg na la Mak Albert amet aj lay bu Mousse Faye amet aj ama fa Kees Ndangane amet aj ama fa Kees Ndangane waaw amet aj ama fa Kees Ndangane amet aj ama fa Kees Ndangane Boye Doudou Sané Boy Arama Vita jega avertissement falakas jaga wala le hoya Babou Senghor aja lo sen siara ho pegeu waaw Doudou Sané Boy Arama Doudou Sané Boy Arama tokul serere ndam Cosana ten tuba verara honi ki ngallelu Pathé Niakh Production aja premier combat sok Badara Simal Gouye Djilass wa profito a ziare wa ekiri Soukare waaw ziare do refna Barthélémy le président ak le vice président René Niang waaw ila do Badara Simal Gouye Djilass jël na Badara Simal Adama Ndiaye Simal Pouday sama jigéen la maa ngi lay bëgg maa ngi lay ziare bu baax a baax waaw chef du village Losene uyones zara o pege o ndem dan na began waaw Losene zara o pege o digante Badara Simal ak Gouye Djilass Sidi Sène arbitre ko banen Sidi Sène zara no pege waaw Badara Simal Badara dana Gouye Djilass